أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وزريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون barkeb najiitu rabbi bi shahri ramadan shahri amani wal muna wal faydan hamituhu hamdan suhu sarmada li khayrina iblisa sawhan akmada salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokku jullit mbokku taalibe yéen ñi topp ci télé bu mag bi di Guédiawaye 72 tey nag ñu ñëw ak yéen ci émission bi ngeen xamante ne moom lañ leen baaxoo defal muy émission mbindu mag ñi nag tey dañu ñëw fii ci Yeumbeul Nord daal di fii fekk suñu mbokku taalibe suñu xarit suñu kilifa suñu lépp muy Oustaz Issa Coly tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne moom mooy daara waaye fas yéene waxtaan ak ñoom ci bis bi nga xamante ne moo nekk ci seen kanam muy conférence bi nga xamante ne incha allahu rabbi mooy am le 11 juillet ci kàttanu yàlla dinañ ci dawal bu baax a baax ak ay laaj bu baax incha allahu rabbi ni ñuy def rek mooy dañuy daal di jox Oustaz mu daal di nuyoo su ko defee ñu door li nga xamante ne moom mooy laaj yi Oustaz ñu ngi lay siyaar bu baax di la masaw baax a baax ci liggéey bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mustamina alkiram zukuran wa inasan nuxayikum taxiyatu min indillah lisanul arabiyyin waxi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. mbokk jullit ñi ñu ngi suivre ci télé bu mag bi ci seen émission bindu mag ñi ñu ngi leen di nuyu di leen di siyaara di ñaan yàlla suñ borom télé bi yàlla na wër àdduna bi yëpp. amiin tey alhamdulilah suñu mbokk daara suñu xarit suñu soppe di Wakana Diagne di jàmbaar maam Cheikh Ahmadou Bamba mu baax mi dalal ñu ci école franco arabe Serigne Mansour Sy nga xamante ne fii la nekk ci Yeumbeul Nord ci quartier Farba Sy ànd kook enseignants yi nga xamante ne ñoom ñooy jàmbaar école bi ñu jéem a profité rek nuyu leen tudd leen ku mel ni suñu mag Oustaz El Hadj Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko ziar nekk ci daara ji ku mel ni Oustaz Habib Dia moom it ci daara ji la nekk ku mel ni Oustaz Diop moom it ci daara ji la nekk ku mel ni tam monsieur Coly moom it moo toog ni suñ ginnaaw ci daara ji la nekk ak monsieur Niang moom it ci daara ji la nekk bokk ci ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu français bi buñ demee ci soxna yi tedd yi ku mel ni Seyda Safiatou Faye nga xamante ne moom bokk na ci ñi yor ñiy jàngale arab lu mel ni C1 bi ak ay rakkam yi fi nekk ku mel ni Seyda Rama Diop mi nga xamante ne moo toog ni bokk ci ñor jardin ak Seyda Rama Souli madame Badji ak ku mel ni madame Diop bokk ci ñori CM1 bi ak madame Diarra Kabo ak sona Aminata Ndiac ak directrice Koumbis ñoom ñëpp ñoo leen di nuyu di leen di ziyaara ñoom ñooy ñi nekk ci école bi di liggéey ci daara ji tey ñoom lañ fas yéene dalal ñu war a waxtaan di nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp macha allah. tubarkalla ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ne yaatu na yàlla na saa borom gën a dolli tawfiq bi te it gën a wormaal fii nga xamante ne fi lañ leen fekk muy seen bërëbu liggéeyukaay ñu ñëw tuuti rek ci li nga xamante ne ñu fàttali leen thème bi nag te li ñuy waxtaanee mooy daara ndax jamono ji yaakaar naa ne ñu ngi ci école bu tëj élèves yi ñëpp xam nañ ni ci vacances la ñu nekk waaye dañuy dellu ginnaaw rek daal di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy daara ñu tàmbali ci li nga xamante ne mooy baatu daara ana tey nuñ ko mën a déggee. alhamdulilah xel de Fatou am na ko ñu fàtte madame Seck moom it bokk na si ñuy jàngale ci école bi ci C1 bi jërëjëf daara buñ ko tuddee mooy li dundal lislaam daara tey su ma la ko doon wax mooy fi yenent bi génn da yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci daara la génn daara boobu ñu ngi koy tuddee xaaru xiraa ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla nar a yenn lislaam daf ko ne dafa am lu war a jiitu ndax diine gi li koy dundal mooy xam-xam te buñ ne daara xel yi dem ca jàngale kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daara bi mu njëkk jàng mooy xaaru xiraa ba ay atam àggee ci ñun fukki at kon la nga ciy jàngee mooy njàng du wees minal mahdi ilal lahdi dañu ne jàng dem daara
moo ngi tàmbale ci nit ki ba muy nekk ci kuusu baam berceau ba keroog ñu lay teg ci kuusu bàmmeel kon jàng wàccul kenn yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba ko yàllay jàngal jaarale ko ci Jibril fekk ni yonent bi samp njaboot samp kër kon daara jooju la Jibril jàngal yonent bi boo demee ci sa bind maam Siraaj man dafay ne wallaahu arsalahu lil aalamiina hudan wa rahmatan ismada jazlun bilaa waximin kon lan moo jiitu ci baatu daara mooy jàng alquran baat bi si njëkk mooy iqra kon nit day jàng xam nga yàlla dafa wax ci benn xadis bu gàtt ne faarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni xam nga li ñu fi installé nii ñi ko installé dañ ko jàng ba xam ko tey buñ ma ko doon def loolu du ma ko def parce que xawuma ko yàlla ne xam leen ma lu jiitu ngeen may jaamu kon jaamu yàlla am na lu koy jiitu mooy jàng parce que yonent bi ne al madarisu kablal masajid nañu njëkkee ci daara yi mujjee ci jàkk yi ndax la ñuy tëri ci jàkk ca daara lañ koy jànge am déet léegi nag yonent bi jàng ca kont bu ñu naan xaaru Xiira baat bi mu njëkk jàng mooy jàngal sa borom ndax iqra la muy tekki mooy jàngal mu ne lu may jàng ñu ne ko bismi rabbika sa turu borom ndax boo jàngee yàlla da ngay xam la ca des boo réeree yàlla da ngay réere lépp moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu jàngee ba xam moom nag daara ba mu sànc jàngal fa ay saxaabam ku mel ni ñoom Abu Bakrin Ousmane Aliyun ak bu mel ni ñoom daara bi njëkk ci lislaam ñu ngi koy tuddee daarul arqam yonent bi fàttu na fa ñetti at ci nëbbutu di jàngale ca daara jooju di defare ndax daara day def ci nit xam-xam daara day def ci nit ki yar daara day def ci nit ki njàmbaar ndax Sëriñ Cheikh Tidiane Sall Maktoum ndeew na daara ñagas defar borom xam-xam daara ñagas jur jàmbaar kon yonent bi nekk ca daara juju naan daarul arkam fa la yonent bi jàngal saxaba yu bare wa kaana daawatuhum sirran salaasa sinina fa yàllahu en daarul arkam no azamin yonent bi nëbbatu na ci daara wuñ tuddee daarul arkam ñetti at di fa jàngale kon daara mooy fi ñuy defar imam daara mooy fi ñuy former boromi xam-xam daara mooy fi ñuy former xalifa ndax ñi gën ci Sénégal daara moo leen defar ñi gën ci réew mi daara mooy ki leen defar ndax suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba daara ko defar suñu maam Seydil Hadji Malick daara ko defar suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall daara ko defar suñu maam Seydina Limaamu Laay maam Abdoulaye Niass ñëpp daara leen defar kon daara mooy fi ñuy defar nit ki ngir mu mën a waaj jëm ci boromam. tubarkalla loolu yaakaar naa ni leer na thème bi ñu indi dina am njariñ ci ñu bare waaye comme waxtu bi day dox te duñu xaar ñu ñëw ci exemple lu ndaw rek ana nan nga ñu mën a dëkkantelee ki nga xamante ne dafa amuk njaboot yóbbuwu leen daara wala boog yóbbuwu leen sax ñu jàngi ngir wuti xam-xam ndax bari na ci ñoo xamante ne man sax dama koy wax dama naan ki bëggoon noppalu ci njabootam mooy mu jël ay doomam yóbbu leen ñu wuti ji xam-xam ngir bu ñu màggee mën leen a jëriñ waaye yàlla nag mooy xool li ko soob mu def ko waaye damay gis ne ñi tardé ci àdduna ñëpp maanaam ñoo wutul seen bopp dara ngir na nag xam naa jamono moo koy def ndax nit mën naa judd ci ndeyam ak baayam fekk du ñu am moyen bu ñu ko yóbboo daara foofu tamit dañuy ñëwaat maanaam mën a indi sax nit ñi mën a woyofal mbir yi ngir ku ci sa waajur amul dara sa doom mën a dem daara ana lan la ñuy mën a wax ñi nga xam ne dañu yor seen njaboot te yóbbuwuñ leen ngir ñu wuti ci xam-xam comme ni nga ko leeralee ci téere bi sànq. jërëjëf sama sëriñ xam nga xam-xam mooy indi am-am al elmu
wal amal. gis nga baat buñ naan xam-xam ci arab mooy elmu. xaraf yi ñuy bindee xam-xam. xaraf yooyu la ñuy bindee la ñuy bindee jëf. ndax jëf dafa am lu koy jiitu mooy xam. kon waajur bu nekk responsable la ci njabootam. mooy masuliya la. te yeneen bi nee na yéen sama njaboot. boo déggee njabootu yonent bi mooy ñun ñi nekk ci daayiratul iman di daayiratul islam dafa ne seeni njaboot yar leen ci ñett yi. boo leen yaree ci ñett yi penc bi baax. boo leen yaree ci ñett yi seen dund neex. dafa ne addibu awlaadakum ala salasatil xisaalin. yonent bi nee na ngeen yar seeni njaboot ci ñett yi. ndax yonent bi lim ñu sant moo gën ci ñun lim ñu digal moo baax ci ñun. wallaay dëgg la. bi mu ne addibu awlaadakum na ngeen yar seeni njaboot ala salasatil xisaal ci ñetti li mu njëkk dafa ne xubbul Qur'an. fekke leen ba seeni njaboot bëgg alquran. ndax alquran ku koy jàng bëgg ko. ku koy jàng bëgg ko. waaye ku ko xamul lu mu koy bëggee. ku ko jàngul nan la koy bëggee. yonent bi nee na fekke leen ba seeni njaboot ñu bëgg alquran. ndax yëg nga bu ñu bëggee alquran bëgg yonent bi. wallaay dëgg la. mu ne ñaareel bi xubbu nabiyyikum fekk leen ba seen njaboot bëgg yonent bi. ndax bëgg alquran bëgg yonent bee ci topp. kon su ne bëgg alquran mooy nañ fekk ba suñuy njaboot ñu jàngaleen alquran gi ñu xam nu ñuy jaamoo seen borom. nañ fekk ba suñuy njaboot bëgg yonent bi ñu xam ne mooy roykaay ba. lam ca teg mooy xubbu ahlul bayt ñu bëgg waa kër Seydina Muhammad. kon ñu bare dañoo jàpp ne jàng alquran képp joxewul teraanga. ñu bare dañoo jàpp ne jàng alquran taxul ni tekki nekkul ci jàngu nasaraan. tekki ci loxo yàlla la nekk. wallaay dëgg la. ndax xam nga tekki bu nekkoon ci loxoy nasaraan yëpp am. ndax jullit ñi Afrique nu mu amee ay pauvre tubaab yi nasaraan noonu la amee pauvre. ni mu amee ci africain yi ñuy fanaan ci mbedd amuñu fu ñu fanaan boo demee dëkk tubaab yi noonu la amee ñuy fanaan ci mbedd amuñu fu ñu fanaan. tekki nekkul ci loxoy nasaraan. tekki ci loxo yàlla la nekk. wa anna al fadla bi yadillah yuuti man yasa wallahu zul fadlu azim. Ousmane tekki woon na te jàngul tubaab. Aboubacar Siri tekki woon na te jàngul tubaab. tey kilifa diine yi fi nekk seen maam li ñu bind alquran lañ jàng bind ci xam-xam te jànguñu tubaab te seen i sët yaa ngi tekki ci loolu. kon nga jàpp ne tekki nekkul rek ci njàngum nasaraan. kon waajur bu nekk masuliya la responsable la ci yow nga fekk ba sa njaboot nga jàngal leen alquran xam nga lu tax. waajur bu nekk sàmm la ci njabootam. ëllëg dinañ ko laaj te yàlla li muy laaj lu gën lu ñuy jàng ci kaw suuf mooy alquran. waaw moom nay leer. lu gën lu ñuy jàng ci kaw suuf mooy alquran. li ñuy jàng lépp a baax waaye bi ci gën mooy alquran. waaye li gën lu ñuy jàngale ci kaw suuf tam mooy alquran. na xam nga ñuy jàngale alquran yeneen bi ne ñoo gën mécc ci kaw suuf. waaw xayrukum man ta'allaman yaa seedaay àggali nañ ko. ñoo ñu ko jàngal. yeneen bi ne na ñi gën ci xeetam moo ñi jàng alquran di ko jëfete jàngale ko. kon nga xam ne yow mi jàng alquran yaa gën kiy joxe ay milliards ci suuraanu. loolu da nga ko xam. boo ko xamee nag yow mi jàng alquran di ko jàngale yaa gën ki ñu naan mooy fayeeku ay milliards ca leneen. ndonte sa salaire agul sax 50 000. waaye li ngay def salaire bi la yàlla dencal boo ko ëpp. kon nañ jàngal suñu njaboot alquran ngir ñu bëgg alquran. nañu bëggloo suñu njaboot yenent bi ngir mu doon roykaay. nañu bëggloo suñu njaboot waa kër Seydina Muhammad ndax ñu xam ne ñoom la yenent bi bàyyiloo. tubarkalla loolu nag leçon buy jàll la yaakaar naa ne ku ko teewlu déglu ko bu baax a baax ak yow koo mën a doon. boo yorogul njaboot it waajal te xam ne lii muy wax am nga ci wàll rawatina boo amee njaboot bu ñu duggul alxuraan it mbaa dugguñu it maanaam fexeel ñu jàng ndax néew na mbaa mu bon lool magum jëmm taxaw
war sax ñu ne ko kaay nodd ci jàkka ji wala kaay li xam ngay sikki sàkk di xool ndax mën nga ko déet wala nga dem ci mbooloo ñun la kaay taxaw jiite ñu nga naan déet moom koy doy na war wala yu mel noonu da nga koy gis si mbooloo yi kon yow lii ab leçon la boo xamante ne képp koo xam ne suñu borom dogal na ne yaa ngi topp la télévision Guédiawaye 72 ci nga bokk ak képp koo xamante ni toppoo mbaa ngay topp beneen télé damay wax ne leçon la buy daw kon mbokk yi ba tey dañ leen di fàttali rek tey thème bi ñu leen indil daara la waaye concept bi nag yéen yaakaar naa ne képp kuy topp émission bi xam nga ko bu baax ndax mbindum mag ñi la ñu wax mbindum mag ñi nag bàyyiwul benn tarixa murid tijaan xaadar ak layan kon tey dama wax ne dañu ñëw seet ci waa kër Serigne Mansour Sy ñoom lañ seet ci te boo déggee Serigne Mansour doo da ngay xam ne ma nga bàyyiwu ko ci maam El Hadj Malick kon tey tiijaan yi suñu mbokk tiijaan yi ñoom ñoo xewle noonu lañ koy defee ci yeneen i jotaay waaye nag oustaz bala ñoo dugg carrément ci fi nga xamante ne moom mooy conférence bi dañuy ñëw ci laaj bu mujj rek ñu door a xool nu ñuy def daal di dugg ci conférence bi nag day basé wu ci élèves yi nga xamante ne ñoo nekk ci école bi durant les ouvertures nga xam ne bu école ubbee ana nu ngeen di dundeek ñoom ci fi nga xamante ne moom mooy école bi ana nu ngeen di dundeek élèves yooyu. waaw jërëjëf loolu moom xam naa dinaa am lu ma coox waaye dinaa am lu ma bàyyil Moussa Niang mu wax ko am lu ma bàyyil Seyda Rama Diop mu wax ko parce que ñoom ñoo ëpp temps ci xale yi ndax ñoom ñooy nekk ci biir classe yi xam naa du ñàkk nga jox Moussa Niang moom mi nga xamante ne bokk ci université bi nekk xale yi daanaka lu bare moom dina am lu na wax ci côté français bi bu ñu paree jox Seyda Rama Diop moom it mu wax seen nekkin ak xale yi ci biir classe yi waaye leen na xam naa ko moom ay jàmbaar lañ ndax benn xale yor ko rek dafa metti waaye yor lu toll ni fanweer lu ëpp mbaa lu ko ëpp cee xale dafa metti ndax xale yi tolloo xale yi daanaka jikko yi bokkuñu waa ji dafa waxoon ne na yaxar boole sàmm benn yar doy na waaye nag bu dee xale ku nekk du ko wutal très bien xam naa Moussa Niang yaa ngi si mën a jàppale boo pare xam naa dañoom ay jàngalekat lañ ay yarekat lañ bisimilah kon xam naa ne kon ñu balaa boobu ñoom seen laaj après dina ñëw ci biir loolu waaw léegi ñu allongé wu rek kon dugg ci fi nga xamante ne moom mooy conférence bi taxawaay wi rek su ko defee ñu door a ñëw ci daal di door a ñëw ci ñi nga xam ñoom ñooy kii léegi taxawaay bi ci biir conférence bi le 21 le 11 ah. le 11. acca nan la taarix gi demee rek ñu door a wéy su ko defee. waaw alhamdulilah le 11 daanaka. moom la ñëpp di xaar. le 11 mooy suñu yitte. damay wax ne le 11 mooy yitte waa école franco arabe Serigne Mansour Sy. ndax wax dëgg yàlla moment bi xam naa ñuy jàngale arabe ñuy jàngale français ñëpp sonn na jamono ji daanaka dañuy jeexal waaye fii lay gën a métti fii lay gën a tàng waaye nag ñoom dañuy jàpp rek ngir bis bi réussir le 11 nag waa quartier baa ngi koy waaj parents d'élèves yi nga xamante ne wax dëgg yàlla damay wax ni ñun amuñu seen fay parents d'élèves yi luñ leen sant ak luñ leen ñaanal xeeb nañ ko ndax fu école bi àgg tey seen loxo ci digg billaahi wallahi tallaay seetaanuñu guddi seetaanuñu bëccëg parents d'élèves yu baax lañu am yu am Pastef parents d'élèves yoo xamante ne dañuy cotiser ba pare cotiser at otesu cotiser at dimbale école bi kon ñooñu ñoo ngi koy waaj ñu nit ñoo ngi koy waaj xale yaa ngi koy waaj bu la 11 jotee nag dinañ gis yu bees inshallah bu soobee yàlla nañu xaar te jàpp ko ci Guédiawaye 12 inshallah le 11 nag enseignants franco arabe Serigne Mansour ñoo ngi koy waaj sama yaa Seyda yu ñaawul yi ñoo ngi koy waaj ak seeni hôtesse yi rafet yi ak sama góor yu baax yi monsieur oustaz yi ñun ñëpp ñoo koy waaj kon nag rendez-vous bi nag bu ko kenn tardé de incha allahu rabbi kon su ko defee xam naa ni dégg nga li oustaz wax Fallou dañuy daal di ñëw ci ki nga xamante ne mooy Moussa Niang. waaw su ko defee mu daal di nuyoo ñu ñëw ci wala ñu allongé rek dem ci laaj bi carrément bu nuyoo rek mën na cee tontu. muy dund gi nga xamante ne da ngeen koy dund ak élèves yi fii ci ouverture bi su ko defee ñu door a départ
delluwaat fi nga xamante ne fa lañ nekkoon muy. yaa Seyda le 11 incha allah. incha allah. ci bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal di la kontaane di gis ci nuyoo bi comme ni ko Alxuraan waxee rek waatul buyuut abwaabihaa na bu ñëwee ci kër da ngay nuyu kilifa kër gi waaw fii nag suñu kilifa mu nekk Oustaz Insa Coly Kabo ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko wàcce waayam di ci nuyu tamit bu baax a baax Oustaz El Hadj Ndiaye bi nga xamante ne si mooy magam yaakaar naa fa la ñu waroon njëkkee sax ñu yóbbaale ni képp koo xamante ne si rek ñu ngi ci école bi ci jigéen ñi ak ci góor ñi xam naa nuyoo bi bu ñu ko bëggee jaare fu ñu ko jaarale rek day métti parce que le temps est compté temps bi dafa xat comme ni ñu ko waxee rek ci question bi ñu ngi jëm ci biir bés boo xamante ne si bés bu am solo la muy le 11 juillet incha allah ñu ngi ciy woo ñëpp nag képp koo xamante ne si nii jullit nga rek waxuma tijaan waxuma murit waxuma la képp koo xamante ni jullit nga rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi la ciy woo waaw tubarkalla xam naa ne kon ñu ñëw ci laaj bi ñu leen wax léegi rek door cee ñëw ndem yéen ay taxaw ci kanamu élèves yi di leen jàngal ana nan ngeen di dundeek ñoom ci wàllum jàng mi macha allah question bi ma yàggoon a xaar la parce que maa ngi soog a commencé ci école bi sama première fois mu fi jàngale cette année maa ngi géré classe boo xamante ne si classe bu nekk intermédiaire la muy classe C2 dafa nekk classe boo xamante ne si ci base yi la bokk une fois nga boo nga xatee rek mën nga xare sa cursus scolaire yëpp mu nekk classe boo xamante ne classe bu compliqué classe bu complexe la bu nga géré ko comme stade bi mu nga waxee sànq rek école bi bëri na ay élèves mais niveau yi tolloowuñu waaw rawatina classe bi ma nekk nii te loolu dañ ko constaté ci Sénégal bi yëpp muy les niveaux des élèves ont beaucoup baissé la faute à qui à nous à les élèves aux parents on sait pas xamuñ faute bi fa la kon loolu dafay jaar ñu teg ko suñu baaraam il faut qu'on mette les points sur les i ñu taxaw si ñu wax si waaw parce que réew bu amul éducation bu amul jàng réew moom du dem waaw l'éducation avant tout d'abord parce que l'enseignant bi nga xamante ne si moom mooy nekk ci classe bi di jàngale kooku noonu moo tax te président am moo tax oustaz am moo tax leneen am waaw kon kooku noonu dafa war a da nga war a jox akam da nga war a jox gëddëm mais boo ñëwee ci biir classe yi élèves yi seen comportement yi léegi doy na war waaw loolu moom ñun am nañ responsabilité mais responsabilité bi nga xamante ne moo gën a mag ci parents yi day dellu waaw parce que kër ga yaakaar naa ne moo njëkk a nekk école moo njëkk a nekk daara avant ngay ñëw fii da ngay mottali rek boo déggee tax ñu ne éducateur c'est pas pour ñu tuddee ni éducateur da nga war a éduquer le mot éducateur vient du mot éduquer du verbe éduquer nekkul da nga war a jàngale rek waaw parce que ñëw taxaw wax jox la xam-xam yomb na trop mais élèves yi li ko war a mottali enseignement bi mu war a am comportement bi mu war a am yow mi nga xamante ne si yaa koy jàngal yaay monsieur wala yaay oustazam am nga ci part de responsabilité waaw kon tamit ñu gën a bàyyi xel ci loolu ñun ñi nga xamante ne si ñoo jàngale ñu gën a veiller ci éducation élèves yi waaw incha allah tubarkalla xam naa kon kàddu gu mujj rek wala bokk nga dugg ci biir le 11 bu dee am nga ci beneen xalaat su ko defee ñu jàll ci yaa Seyda wala monsieur Niang kàddu gu mujj rek wala loo amaat xalaat ci biir conférence incha allah comme ni ko oustaz waxee rek le 11 moom le 11 ñëpp la waaw dañ ciy woo ñëpp rek waaw képp koo xamante ne si jullit nga rek rawatina ñi nga xamante ne si ñëw dëkk fii ci biir Yëmbal député yi fi nekk ministres yi et tout honorables yi les imams aussi on confie tout le monde dans ce programme waaw quiconque voit ce message sache que c'est une invitation képp gis message bi rek vidéo bi rek jàpp mooy seen invitation asalaamaaleykum wa rahmatullah moo am solo lool monsieur Diop macha allah am na solo lool tubaarkàlla laaj yi yaakaar naa ni leer na waaye tontu yi moo gën a leer carrément loolu it nga am loo xamante ne wax nga ko ci damay jàpp ne day lenn li day dem ci gouvernement bi lenn yi dem ci parents yi waaye lenn li dem ci professeurs yi yenn it dem ci li nga xamante ne mooy élèves yi ndax bu professeurs yi bëggee jàngale wala boog maîtres yi bëgg a jàngale te élèves yi bëgguñoo jàng day metti kon donc élèves yi ñooy bëgg a jàng ba pare li ngeen di mën a dugal seen bopp daal di mën a dugg
yal na sa borom mottali lépp kàttanu yàlla tam dara bañ a jafe ñu ñëw ci yaa Seyda daal di koy bàyyi mu nuyoo ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy laaj bi incha allah waaye lépp nag yaakaar naa ne day dem carrément rek ci bis bi nga xamante ne moom mooy le 11 ah incha allahu rabbi aca bismillah mën ngeen nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu seen teewaay macha allah si daara Serigne Mansour Sy di leen ñaanal yàlla ubbite ak yokkute si barke alquran ñu ngi leen di nuyu di leen ziar lu bari macha allah. tubarkalla ñu ngi lay fay bu baax a baax xam naa ni ñu ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy balaa boobu kon boog dund gi ngeen di dund ak élèves yi rek comme ni ko monsieur Diop waxee monsieur Niang ñu door a ñëw ci le 11 incha allah ci bisimilah. waaw ñun Seyda yi de ñoo nekk si xale yi lu mel ne grande moyenne ba petit ñoo leen yor macha allah xale yi moom ay jàmbaar lañ trop si côté parents d'élèves yi jàppale leen muy yaay ndax daara Serigne Mansour Sy macha allah ubbil nañu buntu yëpp oustaz sun directeur itam gàcce ngaalaama macha allah. parents d'élèves bu fi ñëw dina la dalal dina waxtaan ak yow yaa Seyda yi itam ñoo ngi fi itam di leen xaar macha allah di yor xale yi yor yu rafet di leen jàngal itam macha allah jàngal bu jaar yoon jàngal bu set waaw parents d'élèves yi nag ñoo ñu war a jàppale ci benn côté bi xale yi moom ay xale lañ waaye ñun itam ay yaay lañ njaaxaanaay lañ tëddee doom bu ñëw dañ ko war a def comme sunu doom uuf ko tette ko gide ko ngir ëllëg ndax ëllëg kat mën naa yorum réew te mën naa soqali lu bëree bëri si sunu nekkuwaay bu baax macha allah. macha allah loolu it leçon la yaakaar naa ni ndey yëpp war nañ ci mën a gëstu di xam ne moom mi jigéen la te it njott nañ ne mi ngi sëy ci kër kon bu ëlbatikoo ñëw ci daara di jàngale daanaka ñi fi fekk da leen di def comme ay doomam exemple boobu la wax ñu ñëw carrément ci bisu le 11 bi ana taxawaay bi nan ngeen koy dundee yéen ñi fi nekk yaa Seyda ci daara ji. macha allah bés boobu moom ñu ngi koy xaar ñu ngi ñaan yàlla yeggal ñu si jàmm ak salaam mu doon bésu mbégte si ñun bu baax a baax ndax ku yor xale moom yaa ngi ñaan benn bés jot am foo ko teg wala am lu xew nga génne sa xale won leen li nga xam ne moom nga def ci moom même bu génnewul lépp itam xaaj dina ko génne wone ko ba ñu xam taxawaayu daara ji xam taxawaayu oustaz Issa Coly fii si Yëmbal naka la école am demee daaray Serigne Mansour Sy naka la demee ñu nekk fi nag ak suñuy jàngalekat yeneen macha allah ay monsieur ay madame Seyda yi ñu am si cawartament bu baax di xaar bés boobu di ñaan yàlla yóbbu ñu seeg jàmm di si invité ñëpp incha allahu rabbi bésu le 11 boobu fii si arrêt 41 yi incha allahu rabbi yéen ñëpp ñu ngi leen ci invité macha allah. dafa am laaj boo xam ne nag oustaz laa ko bëggoon laaj waaye xam naa dama la ko laaj rek dañuy dégg franco arabe ndax école fii moom français ak arabe rek lañ fiy jàngale wala dañ fiy jàngale yeneen langues yi. macha allah ñaari langues yëpp dañ ko fiy jàngale. dañ fiy jàngale arabe bu set wecc. dañ fiy jàngale itam français bu set wecc. moom moo tax ñu tuddee ko daaray Serigne Mansour Sy. arabe ak français lañ ko kon bu ñu déggee day mel ne yeneen langues yi ñëwagul. yeneen langues yi yàlla na ñëw incha allah ñu ngi ñëw pour tuuti sa macha allah. waaye ñu ngi ñëw pour tuuti macha allah. macha allah kon day mel ne loolu am na solo ñu xool keneen ku mën a jëlaat kàddu woon ñu jox monsieur Coly voilà. monsieur Coly macha allah. tubaarkàlla kon monsieur Coly ñoo bàyyi leen nga nuyoo rek ñu ñëw ci laaj bi aca bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. maa ngi nuyu képp koo xamante ne seetaan nga vidéo bi. di nuyu ñi nga xam ne ñoo toog di nuyu réalisateur yi nga xamante ne ñooy filmé. di nuyu ñëpp baal ma kenn di nuyu enseignants yi di nuyu Seyda yi. tubaarkàlla kon monsieur Coly ñu ñëw ci li ñu laaj léegi rek laaj ko ñi nga xamante ne monsieur Diop muy dund gi ngeen di dund ak élèves yi ci fi nga xamante ne mooy école bi. macha allah mun nañ ne élèves yi moom comme monsieur Niang mu ko waxee léegi ak Seyda mu ko waxee léegi élèves yi moom mun nañ ne bépp élève bu ñëw ci école parents yi am nañ ci responsabilité ñun tam am nañ ci responsabilité ñoom tamit am nañ ci responsabilité ndax éducation yi mun nañ ne parents yi mun nañ jël 50%. élèves yi ñoom tamit mën nañ see jël 25%. ñun tam mën nañ see jël 25%. donc mun nañ ne parents yi daal ñoom moom lépp
parents yi ñoo mën a éduquer parce que éducation moom mooy base parce que xale yi ñoom ñooy suba sans ñoom donc mun nañ ne pays bi demul donc ñun ñoo ngi ñaan parents yi képp koo xamante dugal nga sa doom ci franco arabe sëñ Mansour Sy ñu yokk doole parce que sonn nañ trop éducation yi daa des trop ñu ngi def lépp lu ñu mën mais parents yi ñoo si mën a jàpp. kon su day mel ne yow classe examen nga yor te ñu jógee ci examen yi nan la sa pourcentage demee wala bokk nan la élèves yi dundee li nga xamante ne moom mooy examen yi. macha allah ñu ngi sant yàlla am nañ ci 99%. di ñaan yàlla mu yokkaat déwén ñu am 100%. metti woon na mais dañuy ñaan année prochaine rek comme ni ma waxee sànq rek na parents yi yokk doole bi ñu mën a am 100% incha allah. tubarkalla kon yéen a ngi dégg 1% moo ci manqué mu mat 100% daanaka mën nañ ne 100% la ndax 99%. day mel ne kuy compo tey ku kii jël première nga jël deuxième yaakaar naa noonu lañ ko mën a jàngalee. yàlla na saa waroon dogal mu dem ba du jéggi 100 yi. kàttan yàlla ndax kuy compo yaakaar naa ni première ngay bëgg a jël. yàlla na ko saa borom gën a motiver ñu lay encouragé bu baax a baax ci élèves yi di la féliciter tamit ci benn part kon day mel ne yaa Seyda bi day jël waaw. waaw yaa Seyda Rama. sori mara barsi. acca bisimilah ñu yow nga duyoo ñu yaa Seyda acca bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. di rafetlu seen ñëw ci école bi kontaan nañ ci bu baax a baax. di ñaanal yàlla lu ngeen bëgg yéen a ko xam rek yàlla na leen ko yàlla defal. di kontaan bu baax a baax si ñëw bi ngeen fi ñëw. di nuyu enseignants yi fi nekk. ak oustaz yeeg yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar. waaw. tubarkalla xam naa nag du am laaj directement rek ci bis boobu la ñuy jëm muy le 11. waaw incha allah taxawaay bi ana nan lay demee yéen ñi nga xam ne yéen yaa Seyda ay nekk ci daara ji. macha allah xanaa di. ma yëkkati. macha allah ñun kay xam nga ni comme ñun ñoo nekk ci école bi te jàngalekat bu nekk rek yaay nga. élèves yi buñ ñëwee dinañ leen tatagal. dinañ leen jàngal. dinañ def lépp li nga xamante ne mën nañ ko ci ñoom. waa di kontaan daal bu baax a baax tam ci oustaz ñu ngi jéggalu tam ak oustaz El Hadj mi nga xamante ne nuyuñu ko ak oustaz tamit nuyu nañ ko bu baax a baax di ko ziar bu baax ñun moom ay yaay lañu. ndax jàngalekat bu nekk yaay la comme ni ko Seyda Rama Diop waxee rek bu ñu ñëwee. dañuy def rôlu yaay. ba pare defaare lu rôlu jàngalekat. bu demee tam ci wàllum éducation bi. ñun ak parents yi ñoo koy séddoo. ñun bu ñu ñëwee bu ñu defee lu ñu mën. suñ demee kër ga tamit seen parents yi seen yaay waajur yi tamit. ñu continuer waaw. tubarkalla xam naa ne moom daa mel ne daa xaw a ragal wax ji ñu ñëw directement ci Issa Coly rek oustaz ñu door a ñëw ajo oustaz moom xam naa ne liñ fi dégg nag mbokk yi yéen a ngi ko dégg dama leen di fàttaliwaat rek di leen wax ne yéen a ngi ci émission mbindum mag ñi tey nag ñu ñëw ci école bii di école franco arabe Serigne Mansour Sy fekk fii le directeur muy monsieur Issa Coly oustaz doon ñëw ci waajal loo xamante ne moom la ñuy def muy conférence bi ñu amal le 11 incha allahu rabbi ngeen dégg fi nag li fi nekk te dégg ngeen classe d'examen bi li mu génnee mooy 99%. yéen ñi nga xamante ne yéen a féetewoo ci banlieue bi ndax télé bi télé banlieue la Géejawaay la tudd 72 kon Géejawaay la nekk yéen ñi nga xam ne yéen a féetewoo Yëmbal benn barak yéen ñi nga xamante ne yéen a féetewoo Pikine fépp foo xamante ne banlieusard mi ngi fa nekk rawatina fii mu nekk muy Yëmbal Nord quartier pharmacie ñi ngi leen di woo képp koo xamante ne sa borom dogal na ni indee goo fi sa doom wala yaa ngi sikki sàkk di xool ndax niveau école bi baax na wala baaxul dégg ngeen moom loolu moom kenn du ko werante ndax bëri na ci école yooyu dugg muy élémentaire wala privé nga laaj leen seen classe d'examen ñaata pour cent la am duñ la wax sax 60%. kon fii nag bu demee ba génnee à 99% loolu yaakaar naa sant yàlla oustaz ana lan nga mën a dolli ci li nga xamante ne moom la gars yi wax su ko defee ñu wéyal incha allah. jërëjëf ñoo ngi dolli sant yàlla bu baax a baax jërëjëf wakaana comme ni ko enseignant yi waxee ñoo ngi félicité bu baax monsieur Coly comme ni mu ko waxee Seyda mi day faral di wax ni école bi mun naa ñaaw ngemb
waaye te rafet bëri tabarkalla. loolu la yàlla dogal ren xale yi fii ñun école bi 50-50 la dañuy jàngale français 50 jàngale arabe 50 programme bi ñuy jàngale ci école français mooy école français benn programme bi la tabarkalla. ndax ci IEF bu Kër Massar la ñuy tënku d'ailleurs xale yi doon def examen def ko seen Abdoulaye Diop bii yàlla dogal ñu amoon fukki candidat ak benn fukki yëpp am tabarkalla. kenn amul ñoo ngi koy encouragé kon nga xam ne xëy ñu toog di waxtaan dañoo xëy di liggéey fu mu toll ni arabe bee ci des mën na génn ci biir semaine bi ñoo ngi ñaan yàlla arabe bi nekk 100%. amiin yaa rabbi. kon liñ ci mën a wax Seyda Rama Diop ñi doomu ca la bokkoon am na léegi waajur bi mooy tànn bu dee dafay tànnal doomam mu continuer français kese ñu orienté ko bu dee dee tànnal doomam mu boole continuer ñaar yëpp loolu am na kon ñoo ngi sant yàlla bu baax ndax xam nañ année scolaire dafa metti biir classe li mu laaj metti na waaye monsieur Coly ñoo ngi koy sant ci 100% bi ndax ndamam mooy ndamu école bi ndax du ñu ne mën moo ñàkk dañ naan école bee ñàkk kon ba mu amee ndam muy ndamu école bi comme monsieur Niane ni mu ko waxee moom it mu yore C2 bi muy classe boo xamante ne foofu ci classe base la bokk pour waajal xale bi fekk ñaari at kon moom it macha allah ñaar Seyda yi di ñaar Rama yi Diop Soli xamante ne ñoom daanaka ñoom ñoo yore base mooy ñoo yore jardin bi te ku di école boo tuddee jardin xam ne fa la coono bi nekk ndax xale yi la ñu mënal seen bopp barewul yow da nga leen di jàngal taxawaay yaay seen kaw kon loolu yàlla dogal nañu am 90% ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax waaye di profité di sant mboolem enseignant yi damay wax ni école bi am na fukki jàngalekat ak ñaar waaye ñëpp ay jàmbaar lañ ñëpp ay jàmbaar lañ ñëpp ay borom taxawaay lañ dañuy xëy di jàngale ba jàngale waxtu yoo xamante ne bokkul ci lu ñu leen di fay donte li fi nekk taxu koo sàkkan waaye ñoo ngi profité di ñaan parents d'élèves yi ñu gën a jàpp ci école bi école privée dafa metti te école charge la sëriñ bi école daanaka soxna la ni ngay joxee dépense sa soxna mën ngay ko joxee école bi ñooy sant yàlla bu baax a baax a baax di ñaan yàlla suñ borom ñi am yàlla leen ji ñi amul ñoo leen encouragé loolu la woon ñu jéem ci kii monsieur la warkàlla loolu message bu doon daw ci li nga xamante ne moom la monsieur yi ak yaa Seyda yi waxoon nga conclure ko xam naa ne kon ñu ñëw rek direct ci bis boobu la 11 ba tey rek ana lan nga ci mën a waxat loo xamante ne bu dee yëgle la wala jàll wala lu mu mën a doon wala ni programme bi demee koo xamante ne mën na ko yëg pour mën cee teew même bokkul ci école bi sax. alhamdulilah programme bi ni mu war a demee daanaka programme ñëpp la képp kuy jullit bis bi jàppal ne sa bis la comme na ko monsieur Niang waxee buñ ne jullit rek tijaan a ngi ci biir laayeen a ngi ci biir murit a ngi ci biir xaadir ñëpp a ngi ci biir programme bi nag dañuy ñaan yàlla ni ñu koy waajalee yàlla ñu ko fekkeek jàmm yàlla bu mu taw yàlla courant bañ a coupé ñu war ko am ci Géejawaay 92 engrais suñu sëriñ bu baax bi ak équipe bi mu àndal war koo jël engrais ñoo ngi ñaan fépp képp ku gis suñu vidéo bii mooy sa invitation yendu lay doon daañu togg ay mbana njaayeen yu baax ñi ko war a taxaw mooy jàmbaar yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci jàmbaaru dayre yi ñi nekk ci tant bi ñi nekk ca waañ bi dinañ defar ay kii yu baax daal macha allah ay dànkkaay yu baax dinañ ko fa defar daal incha allah dina am ay raxasu dina am tam ay
yu ci topp boo kii ba pare luy jàllal lu sedd li yëpp dina fa am incha allah ah kon ñoo ngi ñaan yàlla lu ñu waay dimbale itam ah ñu jël ndax fu mbooloo di daje daañu soxla ndox daañu soxla lu sedd daañu soxla lu ne ñun daal dañuy tàllal loxo jaamu yàlla yi ci bis bi lépp loo xamante ne bis bi laaj na ko luñ ci nit mën a jàppale it ah ñu jël ñi nga xamante dinañ jóge ci amaakinu satta ak na ñuy jóge fu sore ñu ñaan yàlla nañ yegg si jàmm ñuy ñëw ndax bis bi nag li leen indi ci bis bi mooy alquran ndax bis bi bisu alquran la xale li ñu fay jàng mooy alquran kon ñuy ñëw ak fu ñu mën a jóge yàlla nañ yegg si jàmm fekk ñu si jàmm ñu def bis bi si jàmm te it mu doon ubbeeku ci nawet bi ubbeeku ci réew mi ubbeeku ci ñëpp ñoo ngi ñaan yàlla dàq ci bis yi te gën a neex ci bis yi ëpp lépp ci mbaax kon tubarkalla dafa am kilifa gu ci teew wala maanaam ku yor waxtaan wala nu muy demee daal waaw ay surprise dina amee kilifa yu ñëw waaw comme daaw yàlla dogaloon na suñu xalifa dëkk Cheikh Abdoul Aziz ñëwoon na duma ne ren dina ñëw waaye ay surprise mun na am maanaam kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi daañu fa teew ku mel ni daaw monsieur le maire adjoint maire Yeumbeul Nord nu xàkkuli teewoon na it ren dina teew kon ñu ngi koy yëgal tam comme ñun Yeumbeul lañ dëkk te Yeumbeul buñ ne Yeumbeul ne Yeumbeul sud ne Yeumbeul Nord ñu ngi koy yëgal honorable monsieur le maire député Bara Gaye ndax ci njabootu quartier bi la ñu bokk ak honorable monsieur le maire Babacar Ndaw ak mboolem équipe am bis bi nag ñoo leen koy yëgal di ko yëgal imam yi di ko yëgal chef de quartier yi di ko yëgal jullit yi ñëpp di ko yëgal daayira yi kon dina amay kilifa yu teew dina amay kilifa yu ñëw ci suñu askan muy ñaamool bay ñu koy daanaka dinañ ñëw la tàmbale ca jilaaxu gee lu mel ni jilaaxu gee ñu ne naa lakk kon ñaamool u bëkk naan Oustaz Issa Kabo umona khuyonun a conférence on nanta na ik nanka Yeumbeul Nord quartier pharmacie inchallah le 11 juillet memoni invité ñamol ñep man na lax ne a gudrogo ba man ñamol ba mukuni jilaahuge bajuwal kemur kenjumbe kasankil banana kolomba jeng jirina bambang ketiba ubeknan ñamol nit gi éviter ne agoret enseignant mambuni nanka a école man laxne arabo ingi man laxne français imere nit inena invité ñu inshallah képp ku ñëw nak sëriñ bi ci conférence bi numéro bi nekk ci affiche bi rek boo ci wootee numéro bi mooy 77 728 12 88 képp kuy ñëw te xamoo bërëb bi fan la ci conférence bi boo woote ci 77 728 12 88 mooy sama numéro inshallah daañ la orienté fii ci arrêt quarantaine bi à partir de 10 heures inshallah rabbi tubarkalla kon day mel ne yéen a ko dégg inshallah rabbi kon rendez-vous bi la 11 lay doon à partir de 10 heures ngeen ci ànd ak waa Guédiawaye 72 ñu koy def en direct inshallah rabbi waaye nag soxlawuñ ñëpp nag daal di teew ci YouTube bi déedéet dañoo soxla ñëpp daal di teew ci fi nga xamante ne mooy lieu bi fi mu amee foofu la ñu woo ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi topp émission bi ñu ngi lay invité bu baax ñun suñu invité à part boo xamante ne bokkul ak waa école bi ñu ngi woo ñëpp kàttan yàlla di woote it képp koo xam ne suñu borom dogal na ni numéro yooyu mën nga am loo ci dugal nga def ko ci ndax damay wax ne fii sax tey dañoo fekk ndaw ñi wàcc wala bokk tombeek école tëj mais dañoo bëggoon jëlal leen lépp incha allahu rabbi te bu bis ba kattan yàlla lu bari dina feeñ bu baax ku ko topp mbaa nga ñëw di nga déglu ni xale yi di jàngee alxuraan di nga dégg ne xale yi di waxee langue français
di nga dégg leneen ak leneen moom comme ni ko directeur bi waxee surprise day am te incha allahu kon mi ngi noonu numéro boobu damay sàkku képp koo xam ne suñu borom dogal na ni yaa ngeek njaboot yóbbu ko muy internat wala nga yóbbu ko muy defi leneen te nga xam njàng wala njàngale ni mu méttee nga jàppale ci dara ci loo xamante ne bis boobu dinañ ko ci mën a def du loo xamante ne nag dañ koy ñaan waaye ay yiw la yoo xamante ne suñu borom da la koy dencal te du la ko woon fii fa mu la koy wonee yàlla nañ fa yegg ak jàmm ak salaam kon oustaz day mel ne bu amul leneen luñ ci dolli mën nga tàggoo bu fekkee amul loo ci dolli. jërëjëf macha allah di la sant. di la sant ak sa équipe bi. ndax ba ñu xamante ba léegi wax dëgg yàlla yokkute lañ ci am. ndax Serigne Cheikh day wax naan bis bu dee nga xam koo xamutuloon. bénéfice la ci sa dund. kon xam gi ñu la xam yokkute la suñ dund. ñoo lay sant bu baax di ñaan télé bi yàlla na wër adduna bi. di sant tam bu baax a baax. la ma waxoon rek mooy samay enseignant lu ma leen sant dama koy xeeb. maa leen di ñaanal kenn ku nekk yaa xam loo bëgg. yal na yàlla defal la ko. kenn ku nekk ci ñoom yàlla na nga dem ba am sa école bopp. ñi sëy yal na yàlla barkeel seeni sëy. ñi amagul yàlla may leen ñi gën ci ñoom. ci côté góor ñi ci côté jigéen ñi. école bi wax dëgg yàlla famille lañ. ñun ñëpp benn famille lañ. damay faral di wax ni ñun ñi ñëpp. bokkuñu fa ñu juddoo. bokkuñu fa ñu jàngee. à part man ak Seyda mii. ñoo bokkoon classe. mais lu dul loolu. lii moo ñu boole tey. daara ji moo ñu boole kon famille lañ. li may ñaan ci enseignant yëpp. réussir bi njëkk ci programme. mooy xol yi nekk benn ànd. ndax ku bëgg a am ndam. dañuy fexe ba xol yi nekk benn. te ñoom ay jàmbaar lañ. yal na yàlla tappe xol yi. yal na yàlla suukar xol yi. yal na yàlla boole xol yi. ñu nag parents d'élèves yi moom kenn mënul dem bàyyi sa borom. parents d'élèves yi ay jàmbaar lañ. yaayu daara ji buñ ko tuddee rek. mooy suñu yaay jatu baabu. suñu yaay jatu baabu. mooy yaayu daara ji. ndax daara ji ci këram la tàmbalee. lu jiitu ñu fiy jëw. mu ciy jàpp ba jëmmi yàlla tey jii. rawatina yaay daara ji nga xam te ñoom ñoo nekk tey ci panel bi. buñ tuddee suñu yaay. rugi si ak soxna. Ndey Touré ak ñoom ñëpp ñoom ami. seen taxawaay ndax damay wax ni bis bi bu taaroo. parents d'élèves yi seen loxo. moo ko da cee dugg bu baax moo ko taaral. macha allah kon ñoo leen di sant leen di gërëm. élèves yi tam ñu fi génn. yàlla na réussir si ñoom. beneen bi nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. monsieur Coly. tey kontaan nañ ñaa madame Badji madame Sidibé Seyda Safiatou Faye Diarra madame Diop. ak directrice Koumbis. ak madame Seck ak Habib Amina. yéen ñëpp Oustaz Diop El Hadj Ndiaye. li may wax rek ci suñu làkk laa koy tëjee. commune Niamol u bëkk naan mona ramonon i ram kilifank Niamol ñëpp. man na laa xam ne xalifa yi Seex bu naan na Coly Alaaji dina kana jëb dina kana simaya. ngi xalifan Cheikh Abdoul Aziz Coly. Ibrahima dina kana simaya. ñun moon ñu rama commune Niamol ñëpp. honorable monsieur le maire Atab Badji. ngi kilifank Niamol ñëpp. bis ba on yekkine nomoro gine bis ba conférence jaraho a tombé le 11 juillet. mais moon ni xoyo Niamol ñëpp i xoyo niñ man na la xam ne Niamolo mangune Casamance mangune Gambie mangune pour ak bu ñango u bëkk na nak invité woon a conférence o kon inchallah le 11 wul daa tardé macha allah barakallah fi tabarkallah kon ñu ngi noonu lii moo nekkoon émission bi ngeen xamante ne moom lañ leen baaxoo defal alxames bu jot incha allah rob muy émission mbindu mag ñi te nag comme ni ñu leen ko waxee ci tàmbali gi ñu ñëw seet ci waa école franco arabe El Hadj Mansour Sy waaye doon waxtaanee li nga xamante ne moom mooy daara couvrir ko li nga xamante ne moom mooy bis boobu di le 11 juillet di conférence boo xamante ne école bi moo ko baaxoo def. kon ñu ngi ci woo ñëpp rek comme niñ leen ko waxee sànq rek waaye niñ leen di def rek mooy jox leen rendez-vous ci beneen jotaay incha allahu rabbi comme niñ leen ko waxee concept bi bàyyiwul benn tarixa murit tijaan xaadir laayeen képp koo xamante ne rek mission bi suñu borom joxoon yonent bi nangu nga ko incha allahu rabbi dañuy wax ne ci jotaay bi nga bokk kon oustaz xaw ma dañuy tàllal loxo nga ñaanal ñu xaw ma nu ñuy def daal incha allahu rabbi daa ngi jëf
ñu jàng fàtte salaatul fatiha ci barke bag ji ci barke dara اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح وعلى هدي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي والذين امنوا صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله ñoo ngi nuyu suñu baay Daam Kanté yàlla na fi yàgg te wér. salaam. jërëjëf.